المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني sëriñ Tuuba nee na dee leen mooy yu teggi yoon tey jaar ci ngir ma ndax kuy teggi yoon ku ne fii fan la rek ngay mujj. sëriñ Tuuba nee na ngeen góor-góorlu ci ak njub ku ci dëng ku ne ma wan la ginnaaw boo toppee ak njub nag ma fat la ndax duma ànd ak ku yàqu. sëriñ Tuuba nee na kenn deful kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def boppam la ko def. am na ku doon nuyoog sëriñ Tuuba ne ko mbaa jàmm rekk. sëriñ bi laaj ko luy jàmm mu ne cell. sëriñ bi ne ko jàmm mooy jaamu yàlla barab buñ ko dul defe bu ne bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Tuuba ne ko man de dama ragal ñett. sëriñ bi ne ko ku ragal ñett da ngay def ñett daan ne ko bismillah. waaja ne ko dama ragal wéetaay. sëriñ bi ne ko deel jàng alxuraan. waaja ne ko dama ragal ak ñàkk. sëriñ bi ne ko loo am dee ko bokk nit ñi. waaja ne ko dama ragal gàttu fan. sëriñ bi ne ko deel moyoo tooñ sa borom ak sa morom. sëriñ Tuuba nee na ab sëriñ akub taalube mi ngi mel ne ku dégg wooteb sunu borom waaye xamul fu mu nekk. mu ñëw ci kim yaakaar ne xam na ko mu ne ko dama dégg wooteb sunu borom te xawma fu mu nekk. sëriñ ba ne ko nañ dem. saa suñ demee ba àgg ci kër ñu toog noppalu. taalube ba nar a toog wéy. sëriñ bi ne ko déedéet àgg guñ. ñuy demati bam seen luy lore sëriñ bi fegal ko. lii mooy li dox diggante ab sëriñ akub taalube. waaye nag bu leen jort ne dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana wala di ko tingóom. am na ci seex si koo xam ne bam faatoo ab taawam lañ waajal bam jekk ànd ak taalibe yi ñëw ci sëriñ bi xëy na ngir mu gën a dooreel taalibe baayam ci sëriñ bi. bam waxee ba noppi sëriñ bi xool ko lu yàgg ne ko bàyyil sa pom yi te dem jaamu ji Yàlla sunu borom.